ndax face so tok ak mom bakkar ku nek ci mom day ñew ci yow man nak non la len jappé duma len djema sax di xam sen tour bala bakkar sax di ma ci fe ñu bëgg la ngamu ci ay waxam pour jaaré fa nenañ pour yartal son côté dem ñom sen problème yépp moy son ko dem élection wa légui lan lay ñi ragal ci son ko pour bu dem élection lolu moy wax ci lan ngeen bañ son ko dem ci élection kon xam ngeen ni jumadi mo fa ne mo tax ngeen bañ son ko dem élection mais muy neex muy nakal su la nexé ndax ñom la yalla may doole muy nguur ngal muluka ila takhalu qaryatan afsuk yalla mo may nguur doole jo xamne dagg lo ci mom xam nañ ko duñ ay dof suñ ko bëgge daw japp da nañ ko japp waye ndaw li joxe bakkanam ci ben nit ko xamne jaral nañu su fekkon 100 lañ 60 yëpp dé wala 80 yëpp dé jaral nañu ko ci sopp té maire yi da nañ joxe sen bop ndaw yi joxe sen bop ñu xol ndax président de la république da na jël tiré ci kaw ay bop da na xol essay xol ndax da na ko ñëbé boba rek ma xamne nak dëgg dëgg nak président ma xamne nak boba nak ñu amatu président ki ñu am nak du nit boba nak ci lay xamé nak ki ab nit ku febar lañ jël tek ko ci ñu kanam parce que ku mëna taxaw ci sa peuple di biir ñi dem ma xalé yi man ah non boba nak ñu xolaat xam ni ki dafa am problème ñu bop te duñ ci ragal dara ñ ko def te bis buñ ko defé nak xamal lu koy ñew ci bopam kenn munta fexé ba président Sonko même suñ koy duggal ci kasso bi kenn munta fexé ba du nekk président lolu mom sama koy wax mu neex mu nakar même suñu doon mos kasso la la ben fan wallahi kenn mu ko téré mu nekk président kon lu meuna profito nañ ko def ak bakkanam mom insha allah dina du man day wax nako nako su fekke na narna de man yëkëti na ci sama ak juroomi ak hadiyal nako dem continuer parce que Sénégal dañu wara noy tout ci ci ligne mo tout sénégalais kon duma guddal fi ci malé nak jambar ngeen ndax li président warna ko xam warna ko yek nako communauté sénégalais bu nek fi ci sen taxaway ci sen gor gor ci patriote yu nek ñi ngi gor gor lo bu baax da dina ko ba yegge suma ko gis man koy watal ci yalla seeda alquran ci sama kanam musuma gis son ko xawma ko musta rombo te sacré cœur ñu ñoo dekkon musuma rombo ni ma gis ni ki son ko soxlawuma sax di dem diko gis parce que limay xex sama droit la dama ko koy xexal mom la gis mu doyma waye lepp lu mu def dana ko def su suppe jalo ñoon legi dina taxaw digg ville dakar di suppe jalañ ba fofu sunna won ma naw su tawale ko ma tawal suppe ay ma wax jazakallah ali blouson bi mu ngi fi ndax mom la gëm ni mom mo yoré tariqa bu sel xam nga tariqa bu nek ñew na waye tariqa yoonu sel daf ko yor moy lan njub tariqa njub kon njub koku ñun mom la di gis mané son ko violé na wala violé wu def na wala defu su bëggé na ñaw ma may ko sama tante na ci def lu ko nek su ñoom nek ci lool ci su fekkon na yalla ku def mu won la ci def ko bari de wala yalla su tekkon chaabe ak na ci ne mu ngi ni ku mustaqam jigen rek wala dara rek jëlal chaabe jaan na non koy daw diko jëli du bari de wallahi bu feñ bi fi nek ak bu na ko bëra wallahi te ku ko feñal rek ya ko feñal kon nañ genn ci wax yi waxu tiaxan yi nañu baye te jéggalu yalla ci jaamu yalla mo gën ta wax ne li ñuy def ni yeb amu solo ñun lu ñuy intéressé moy lu ñu wax ñu gis ko te gëm ko ñun loolu mo ñu intéressé ci sopo waye son ko su ko neexol na jël suñu rak yeek suñu mag yeek ku ci nek rak am nga sa tor suñu nek maki ma ngay digal nak fofu lay tejje président nga ñu fal la
senegal yeb man bokuna ci ñu doon xex assemblée bokuna ñu doon sanne xex ñu doon keur ci tay ablaye wad waye ma ng lay wax na la bayil sa xel bu baax president dañuy noddu fa jax ci ma ngi lay digal ne la président nga xamoo luy xew ma ngi lay wax benn wax mooy lañ lay indi ci renseignement di la ko wax bu dëkk sénégal su fekkee 20 la 19 yëpp xamal na ñu ci gannaaw suñ bàyyil xel ne kenn bëggatu la te loo forcé rek da ngay gën a dugal sa bopp te ñu ngi fii te ñu ngi ci kanam fexeel ba ñu génn génn ku ndaw bu baax moo gën gàcce di la génne benn Dadis Camara ñu ngi koy atte 2009 la woon ñaareel bi Wula Abdul Aziz Mauritanie ku yaakaaroon ne bés dana ñëw ñu koy atte doo ko gëm préparé sa bés salaamaaleykum wa rahmatullah.